xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw arrestation bu Bébé Diène ci ab affaire boo xam nag dafa suscité nombreuses réactions sur les réseaux sociaux frère am bii day daan na dakkal ak noppeem ngir apporter ses précisions sur la situation ci ab déclaration boo xam nag daan na koy def daan na xam ne ni famille bi ci boppam jamono ji ñi ngi dund ay épreuves yu metti lool di ko dund ci douleur waaye loolu yi day muy xam ne ni nag daal mënuñoo comprendre sax jamono ji li nekk di xew rawatina ay information yuy circuler yoo xam ne ci bari nag daal jàpp na ni ay information erronées la yoo xam nag daal dara du ci dëgg moo tax muy loote à la retenue ci loolu li ñu daal di am na conclusion officiel yu enquête boobee créateur de contenu sénégalais bii di Cheikh Foot Style moom mi day mi ngi continué nag ab ascension am sur la scène internationale déjà l'ambassadeur de la Ligue 1 partenaire de Puma est récemment engagé dans une collaboration de longue durée avec Orange moom mii day daan na décroché beneen reconnaissance majeure moom la championnat allemand bi ci boobu nag di Bundesliga daan nañuy nag certifié Cheikh Foot Style en tant que créateur de contenu international ab distinction précieuse qui confirme l'impact grandissant du Sénégal dans l'univers des football digital. Durant la saison 2025-2026 Cheikh Foot Style moom daan nañ koy sélectionné woon parmi de nombreux créateurs de contenu ñoo xam ne nag jóge nañ ci 4 coins ci àdduna bi yëpp moom mi nag daan nay bokk ci les 15 meilleurs créateurs retenus et certifiés par la Bundesliga grâce à ses multiples collaborations et son influence grandisse Cheikh Foot Style ci boppam nag daal mi ngi porté kon haut les couleurs du Sénégal sur la scène internationale mu nekk ab véritable fierté pour le pays et pour la jeunesse sénégalaise qui suscite son parcours avec admiration. Forte de cette nouvelle réussite, il prolonge également son aventure avec la Bundesliga pour la saison prochaine di ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi.